بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم. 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 rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si ci waxtaan yi muy am ak yéen ci koor gi nu koy wax chronique Ramadan. tey incha allah dañuy ñëw ak yéen ci jëf yi nga xam ne dafay yàq koor, muy fukki jëf ak benn yoo xam ni bu dalee nit ki rek kooku kooram yàqu na, day war mu fay bis boobu. ba ci njëkk mooy lépp loo xam ne dafay dugg ci biiru doomu aadama bi, moo xam ca nopp yi la jaar wala ca bët ya wala ca bakkan ba, ak fu mu mën a jaar ba àgg ca biir ba rek loolu dafay yàq kooram. moo tax gis nga tuufaay yi ñuy def ci bëccëgu weeru koor, wala perfusion wala injection wala piqûre, lépp loo xam nit kan koy jëfandikoo muy jaar ci yaramam dugg ca biiram rek loolu dafay yàq koor. moo tax Ibnu Abbas tënk ko mu ne anna sawma yafsudu bi maa yadxulu fil jawfi laa bi maa yaxruju ka dammi wal qay. Ibnu Abbas mu ni koor bokk na ci li koy yàq nit ki lépp loo xam ne dafay dugg ci biiru nit ki rek dafay yàq koor, waaye du loo xam ne dafay génn lu mel na ay nàcc hémorragie wala wàcc wuy génn te amul lenn lu delluwaat. bu dul loolu daal lépp loo xam ne dafay dugg ci biiru nit ka rek loolu dafay yàq koor. kon lépp loo xam ne kon jaar na fu mu war a jaar ci bakkan wala ci gémmin wala ci nopp ba dugg ca biir ba, kooku na xam ne kooram yàqu na, bu koor gi jeexee day fay bis boobu. ñaareel bi mooy génne maniyu ci bëccëgu weeru koor, kooku bu génnee ci yow rek sa koor yàqu na. moo xam nag loo doon def, loo doon xool, image ba nga doon xool ak wala nga doon xalaat ba maniyu génn ci yow, bu koor gi jeexee da ngay fay bis boobu. lu dul nag nga tëddoon di nelaw gént mën yu génn ci yow, ndax loolu du loo tey, loolu moom sa koor yàqu. mais amma mën yu bu génn bu dul nelaw ci biir gént, boobaa koor gi dafay yàqu. moo tax ki woor war nay moytandiku léeg-léeg yenn xeeti image yi, yenn xeetu xalaat yi nga xam ne mën na ko jural ba mën yu génn ci moom, ndax heure bu mën yu génn yi ci moom nga xam ne kooram yàqu na. loolu sax jaaduwul ci jullit ci benn jamono, rawat na ci biir koor. ñetteel ba muy wàllu wàccu woo xam nit ki moo ko tey, boobaa tam dafay yàq koor. kon nit ki heure boo teyee sa wàccu provoqué ka rek ne la wóor ne sa koor yàqu na, bu koor yi jeexee da ngay fay bis boobu. moo tax yonent bi alayhi salaam mu ni man istaqaam nen fa yàq ni képp koo xam ne tey nga wàccu rek sa koor yàqu na.
waaye wàccu wi nga xam ne nit ki nag teyu ko nag te ba mu ko defee tamit amul lenn lu jàllaat dem ci biir ba boobaa koor ga yàquwul. kon koor gi daal mi ngi yàqoo ci wàcc woo xam nit ki moo ko provoqué boppam tey ko boobaa moom mu am lu jàll am lu jàllul yépp koor ga dafay yàqu. kon wàccoo ngi noonu atteem ki ka def tey ko koor ga yàqu na ki ka def te teyu ko nag te amul lenn lu jàllaat dem ci biir boobaa koor ga yàqu. bokk na ba tey ci jëf yi yàq koor muy ñeenteel bi mooy di ànd ak sa soxna bëccëgu weeru koor. xam nga lii di sëy ak sa soxna moom dañ ko daganal ci koor ci guddi rek heure bu jant bi sowee heure bi nga dog ba heure xëdd heure boobu lan la ko permettre waaye bëccëgu weeru koor wi yëpp dañ la ko tere heure boo ko ca defee rek na la wóor ne sa koor yàqu na. kon yooyu itam lu jar di bàyyi xel. bokk na ba tey ci jëf yi nga xam ne dafay yàq koor mbokk yi mooy lekk wala ngay naan ci njuumte. xam nga léegi nit ki mën na woor ba bëccëg rek njuumte jàpp ko mu lekk wala mu naan loolu boo ko defee sa koor yàqu na da ngay continuer koor gi nag waaye bu koor gi jeexee da ngay fay bis boobu. kon képp koo xam ne lekk nga ci bëccëgu koor wala nga naan te ba nga koy def njuumte moo tax na nga la wóor ni koor ga yàqu na waaye nag da nga koy àggale nag. bul wax ni lekk naa juum naa lekk wala juum naa naan rek kon naa foofu jaar di lekk déedéet da ngay continuer sa koor waaye bu koor gi jeexee nga fay bis boobu. naka noonu tamit kiy lekk di naan wala koo xam ne dafa dog defoon ni kat bi muy dog jant bi sonna fekk sowul lu mel ne léeg-léeg jamono nawet léeg-léeg mu lëndëm lool asamaan si xiin ba nga defee ne timis jot na nga daal di dog sa koor ba nga dogee ba noppi rek tourné waat gis naaj wa ca kaw kooku tamit bu koor gi jeexee dafay fay bis boobu. mooy njortu ne jant sonna te fekk sowul loolu tam dafay tax sa koor yàqu bu koor gi jeexee nga fay bis boobu. lii islam di jàngal yépp ay mbir la circonstance la yoo xam dafay dal nit yi nga toll kooru nawet mu lëndëm lool 18h30 nga defee ni dog jot na nga dog ba nga dogee ba noppi rek tourné gis naaj wa ca kaw boobaa da ngay continuer waat sa koor bu dog jotee nga daal di dog waaye bu koor gi jeexee nga fay bis ba. naka noonu tamit ki tëju ci néegam jamono si guddi gi heure xëdd nekk di xëdd di lekk di naan ndekete yoo heure ba wees na ndekete yoo jant bët set na kooku tamit naka woor day woor bis ba waaye bu koor gi jeexee tam dafay fay. mooy ki njortu ni bët setagul defe ni noo ngi ci heure xëdd fekk bët set na kooku tamit kooram yàqu na bu koor gi jeexee day fay waaye ànd ak loolu yëpp day jàpp bis ba tam du lekk du naan nekk ci koor waaye bu bis ba jeexee day fay. juróom-ñetteel ba mooy koo xam ne dafa lekk wala naan wala sëy te fekk ba mu koy def daanaka dañ ko forcer par contrainte la ko defee ci la lekke par contrainte ki la naane par contrainte ki la defee l'acte sexuel ànd ak soxnaam wala nangam yu demee noonu bu ko dalee naka wóor ni koor ga yàqu na bu bis ba jeexee dafay fay. juróom-ñeenteel ba ci yàq koor mooy nga wann wala lekk loo xam ne kat du ñam lu mel tey peru purus wala benn wëñu tisi yooyu bu tàbbee sa biir donte du ñam sax mais na la wóor ni koor ga yàqu kon daal koor mi ngi yàqu ci lépp loo xam dafay dugg moo tax Ibnu Abbas li mu wax rek moo ci nekk moo tax mu ne anna sawma yafsudu bi maa yadxulu fil jawfi kon koor daal li koy yàq mooy lépp loo xam dafay dugg ci biir ba donte du ñam sax loolu day yàq koor. tey kii nas kurus bu fekkee tam ci liggéeyam dafa dem ba mu yàgg rek benn peru kurus jàll dem ci biir ba koor ga yàqu na. tailleur bii ñaw tamit bu demee ba benn wëñ jàll dem ci biir ba rek koor ga yàqu na. bokk na ci ba tey mooy mabbu sa yéene xam nga yéene farata la ci koor tey ki dem ba ci bëccëgu weeru koor mu ne man kat sama yéene mabbu naa ko yéeneetuma kooku moom même bu lekkul naanul sax kooram yàqu na bu koor gi jeexee daf koy fay ndax yéene waxoon nañu ci tàmbali ba ni farata la. ma fàttali ne yéene googu nag benn yéene bi nit ki yéene ci commencement koor mu nekk yow ba koor gi jeex li fekk amul ngànt bu fekkee dafa am ngànt ci diggante bi nag ci boobaa ci lay beesalaat yéene bi waaye yéene googu nañ ci bàyyi xel mbokk yi ci njëlbeenu koor nga fas yéene ndax jaamu yàlla ju amul yéene rek daanaka du wér.
fukkil baak benn ci yàq koor mooy ki murtat yan nu si yàlla musal mooy tub bi génn ci diine islam. kooku bu génne ci diine islam fekk mi ngay woon ak koor buñ ko waaree ba mu dellu si waat kooram gu njëkk ko yàqu na daf koy fay. kon yii mooy jëf yi nga xam ne dafay yàq koor bu dalee nit ki rek kon kii la muy war dafay war mu fay bis. kon day àggale koor gi bu koor gi yàqoo ci bëccëg ba bu mu ni koor gi yàqu na rek dinaa fa jaar lekk naan bu koor gi yàqoo tamit dafay continuer kooram ci bis boobu waaye bis boobu daf koy fay. waaye nag nu ma leeral tam beneen point mooy ki nga xam ne tey dafa dog koor te tey ko wan leen ni koor du caaxaan. képp koo xam ne tey nga dog sa koor ci loo xam ne du benn lay kooku benn da ngay fay bis boobu ba noppi def li nga xam ne moom lay wax kafaaral punition la boo xam ne yàlla koy teg jaam bi nga xam ne dafa tey dog kooram. kafaaral googu nag ci ñetti anam la mën a doon. benn mu leel juróom benn fukki miskin ku ci nekk mu jox la 2 kilo ceeb 60 miskin wala mu woor bu ko mënulee mu woor 2 weer yoo xam dafa toftaloo amu ci droit di ci dagg benn bis. ñetteel ba mooy mu goreel jaam te boobu amatul sax. pour wan leen kon danger bi nekk ci dog koor te tey ko kon képp koo xam ne tey nga dog sa koor ci bëccëgu weeru koor mu tey naan wala mu tey lekk wala mu tey ànd ak soxnaam te ba mu koy def moom moo ko tey amul benn raison boo xam ne bu valable kooku kon na xam ne na fay bis boobu benn. ñaareel ba mu kafaaral leel juróom benn fukki miskin wala mu woor 2 weer yu toftaloo wala mu goreel jaam ba noppi nag mu tuub ci yàlla mu tuub jéggalu yàlla subhanahu wa taala ci bàkkaar bu rëy boobu mu def ndax bàkkaar bu rëy la nag nga tey dog bëccëgu weeru koor. moo tax gis nga yonent bi alayhi salaam nee na man aftara yawman fi ramadan bila uzrin lam yaqdihi siyaamu dahu wa in saamahu. képp koo xam ne tey nga dog benn bis ci weeru koor ki lul benn ngant tey jii boo doon woor sa ngiiru dund sax fayul bis boobu. kon gis ngeen danger bi ci nekk. kon nag nanu góorgóorlu ci koor gi xam ne lii moo koy yàq nu moytu ko bu ko defee góorgóorlu tamit boobu nu suñu bakkan yóbbee ba ñuy tey di dog benn bis ci koor gi nu wooral ko yàlla incha allah yal na yàlla may dégg ak topp nu leen di jox daje incha allah ba beneen jotaay. yal na yàlla def jàmm ci réew mi def ko tam ci àdduna bi yëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. يا رب قصدتك وأنت الكريم دعوتك وأنت العظيم رجوتك وأنت رب العالمين ناديتك وأنت الرحمن الرحيم فيا رب ارحم عبدا ناداك وليس له سواك اللهم اكشف الغمة عن الأمة اللهم اصرف عنا الوباء والبلاء اشفنا شفاء تاما وعافنا في أبداننا وأخرجنا مما نحن فيه من الهم والحزن والكرب فأنت الله الذي لا يرد سائلا وأنت الله القادر على تغيير الحال لأحسنه وأنت الله الذي إذا دعي أجاب يا من يقول للشيء كن فيكون أن ترحم البلاد والعباد اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير ارحمنا رحمة واسعة وارزقنا عافية الأبدان ونور الأبصار يا كريم يا رحيم يا عليم يا رب العرش العظيم يا قاضي الحاجات يا كاشف الكربات يا مجيب الدعوات يا غافر الزلات
نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام، ونعوذ بك اللهم من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. وصل على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا فيه على الصيام والقيام. اللهم اجعلنا ممن يصوم رمضان ويقومه إيمانا واحتسابا لوجهك الكريم يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا وجعلنا فيه من الفائزين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.